أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيدها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله الذي لا يستحق عبادة عبد إلا له ولا يعبد بحق غيره، والصلاة والسلام على من ذاق الأنبياء والرسل جملتهم طب الأطباء ومرشد الأمراض سيد الإنس والجن سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي مرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokk gi li fi daje ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax di leen ndokkeel ci daje bii ci barab bii ci waxtu wi di tàmbalee ci nuyoo bi ziyaar bi saaxib al fadilati acheikh sayidil muntaqa ayyadahu llahu wa nasarahu wa jamia xulafa at turuqi fi kulli makaan. ñoom ñépp mu ngi leen di ñaanal jàmm ak xéewal mucc ak tawfiq. di wàcc si ci jataay bi di nuyu xulafa al majlis muy waa kër sunu soppe sunu sëriñ sunu dalil di sëriñ Sàmbay rahmatullahi alayhi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi. nuyoo boobu ak ziar boobu ñu ngi ciy boole mbooleem korona baas bi baa nga bëggoon koo ronnu te yàlla dogalu ko, ndax niyatul mu'mini ablagu min amalihi. di njëkkanteeg waxtu wi rek fas yéene waxtaane benn tomb bopp sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne daa waxoon ne daa warlu moom lépp lu murid yi soxla lu mu doon te loola di leen jox yàlla aju ci al shariatul mutahara wala al xaqiqatul munawwara wala al adabil mardi yi mu bindal leen ko. moom nag ganiyun ani taarif, ndax laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin yuxsihi mawla. nee na raw gi ma raw gaa yi ñu ne mu ne ku ko yëgut yàlla na ma coow leneen lu dul texe, waaye ku yàlla na ma coow texe xam nga ne man Ahmadu Bamba moo raw. radiyanillahu wa rasulu wa ahlu badrin atani zulu. nee na waxuma ñii nga xam ne seen njariñ amul njariñ, waaye ki ngërëmam am njariñ mooy yàlla ak yonentam ak ahlu badrin ak malaaka yi ak al xulafaa rashiduna ñëpp gërëm nañ ma. man lam yakun yarda anni fal karim radiya anni ridan laysa yari. jooyi mbott ci dégg teewul gayndeen naan mukk ci àdduna. te wax naa ne ibaau namlatin sulu kon fii xa ga Sëñ Tuubaa doon wax ne bépp sànqaleñ wala bépp xorandoom bu taxaw ci xàll wu camion war a jaar naan ko doo fi jaar bi bu fàcc rek la fay jële. kon bañ Sëñ Tuubaa ndam ne wuti pour ko rekk am ndam. xustu min maliki xalili dil hamdi wa takbiri wa tahlili maa raamahu xabliya kullu jiili. Sëñ Tuubaa wax nee na li ma làq ci yàlla am ko téye ko te dootuma raw ñu naa mu ne ku ngeen mas a gis moo ko taxaw na jóg, waaye man la ko yàlla jagleel. laa nat li yal xulub wal abdaanu taalama lil bidaanu wa suudaan. nee na xol yi yaram yi ya ca leer yëpp te nar a texe nooy la ngir jëm si man Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al adaa mubaad. wajhu alladi yuhibbuni yabyadu yowma wujuhu suadaawu tabyadu. ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne benn bu ci nekk dafay wax kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. wax na ne imaam Malik ngiram, imaam Abu Hanifa ngiram, Abu Hanbal ngiram, imaam Shafii ngiram, ñoom ñëpp yàlla wommande seeni ngir teg ko ci sama loxo man Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. boo demee ca xamsatu rijaal da nga xam ne kenn du Sëñ Tuubaa. yaa rabbana ilayka aslu xaali bil mustafa wa xamsata rijaali tàmbalee lim
te wallaahi alazim ña muy lim agguñu ko ci wax waaye ak baaxam ak boole ñëpp lam waxoon rek moo dul weddeek mooy kullu wirdin yuridul murida moo tax mu ne haada wa inni lyawma zu ijaba baada al muridina dawil inaba xattalabu minniya nazman xawa taxadduba li yastadibu wa zaaka wajaba nee na tey di ñëw naa ñu Mbàkke lu lay indi mu ne damaa tontu si Mbàkke looy tontu mu ne daa am ñu ñëw laaj ma laaj boo xam ne farata la ci ñu laaj ko waaye farata la ci man ma tontu fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun Baye Moussa Kéré ne ku xamul laajul xawma layam Sëñ Tuubaa nee ne gaa ñi ñëw nañ ñenn ci gaa ñi ñëw nañ laaj ma te liñ laaj kat farata la farata mooy lan mooy loo xam ne ku ko bàyyi amu daan Mbàkke lu ñu laaj mu ne ñoom de dañoo bëgg ku leen tegtal yoon woo xam ne buñ ca jaaree ami teggin te nee na loolu day wajab wa zaaka loolu ku ne laajte nooy def ba ami teggin wajabaa war na moom nag bu la waxee ne nangam war na dana la jox surut ya tax mu ne loolu la war na mu ne ko waaw Mbàkke noo def mu ne dama leen di tontu loo leen tontu mu ne bala ma laa wax li ma leen di tontu dama lay wax li ma leen di tontu la muy jariñ ba pare maanaam liñ doon laaj lu cay njariñ Sëñ Tuubaa nee na is na ñépp xam na leer bu mu nëbbootu ci kenn kullu man raama bi gayrihi ittibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa bu ngeen seen muy naf-nafi di xelu takk ndigam ne yàlla lay wut mbaa waaye yàlla te bi muy dem amul ay teggin bu yeboo mu dëpp ca sansa parce que du yàgg ba mu am li muy wut fa kullu man la wax képp koo xam ne raama sàkku na fawzan wa ittibaa bi gayrihi ci dul ay teggin fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa loolu la Baye Mbaye Jaxate waxoon ba muy wax waaja booy dem ca làmb ja ne ko yaflul ba am doole mbër moo xam ne day soog a jóg day yaflu ba am doole njëkkatee muy daanu waaw Baye Mbaye luy doole mu ne doole du rëy de